Assalamu alaikum Aduna, assalamu alaikum Bolo. ñuna nak badjane bangé géna ci ñuna badjane bi moy kan ñuna moy f ndaw du borom jamm koku kën du ko présenter bi rew wa ñuna badjane ay bay koku moy f ndaw borom bari jamm wa ñuna ki ci top ñuna koku moy badjane kele tamit benen badjane la ñuna badjane ay bay ñuna bax rega am solo bala ngay xamné bax amna solo ñuna nga xewle ñuna ki ci top ñuna koku mom mak la ñuna mën nga mak sa bay mën nga mak sa yaay way mëno mak sa mak koku magi adjala magi jambour la magi ado la ñu ne koku ñoñu ñoy borom Denmark ñoñu ñoy xarité adoy bari jama rafet machallah wa ki ci topa tamit ñu ne koku tamit moy borom Switzerland koku tamit kën du ko présenter bim rew koku yombe di xarité ado di leppam machallah dal le nak jam ñu ne yaay nene ngo koku mom kën du ko waxati bir Stuttgart moy séri sol free fall sol ice cream sol di yaayi galsi di am di jami ñep adu sol bojang bax rega am solo tay ya xewle bala ngay xamne baxa am solo nga xewle sanse nga masha allah kula ñawal masha allah way jega sol ñaw bi teyela ñawar way jega ko sol na rap ak jama ya na sa neeg bi tilim ñu ne ci top mom ñu ne koku ay mam koku yaayi ado la motax tay ñu wacce bis bi neena koku ay mam ñu ne mam lo ci doon fekke fekke ma ci boole moy koku ay f maron wa ku ko xam xam nga ko ado wa ande bu rafet taranga bu rafet ñun lo rek lañ xam bir Stuttgart wa man nak may adja cissé séri mor wa ni la def jappalé ado wa ñu ne pa modou couture mo ci jaar serene couture sénégal machallah ni la def ande wa gam united nga xamné kuñ vidéo bir rew rek boko sa vidéo neexut ñu ne ante ngom ak ñoon ñu ne kokoy bay moy bayyi ado ñu ne tay sol so amé ci ado ci ante ndom bi la jaar and ak doomi bayam joggé dekk ba dekka kon papa welcome ñu ne mam lo ci doon fekke fekke la ci bolé waaw dalal ak jamm mam sansé nga kar ma sha Allah waaw bay la yow mom ñi ñi interview do ci mëna ñaaka waaw ndax comme nima ko waxé rek tay su sol mi amé ci ado ci yow mi la jaar waaw tay nak ma lay laaj tuti sa dom ak sa goro so amon loy wax ci sa dom ak sa goro lan nga ci wax tuti waaw xana contane ci ñom rek ha gaay def nañ yépp affaire yi mom ana di len ñaanal di ñaan sey bi barké anda hewal jaama ju bari waaw way contane na ci ñom you know spécialiste sol mom waaw awma fe am di contane parce que tam neka nit sey yombut way definitely family bi yépp contane nañ ci ñom waaw definitely contane na trop kañ
kon ño degando lol cadre yi rafetna ñene contane ci bis bi contane ci domam contane ci sol te ñune geureum gorom mom soko xasse ba geureum ko rek jeexna ñune ngoromal goro dina tax ba sa sey neex kon sol lepp lo doon def muy lu bax rek nang ko japp bu bax ndax sa goro contane ci yow ñu continue dem ci bir xol li ci bir sister na nga def mang fi fo baye ko may joge be spain ah yow nak tay lan nga ci bis tay jam la ci bis bi ñew rek pour téré sama sang bi nda ado ku bax la ku neexa dekkal la ado xolut ki amna xolut ki amut suma doomi ni jaay la fi lañ ma doon takka gambia ñu ma doon takka gambia ado tej salonam bum teje salonam ñew endul ma full day day bi fo suma takka bi ado mu fa tej on salonam bay business am yep endul ma full day before suma taka bi ñoom mu téral ma défal ma lu neex té défalu ko rek mbokam ado xolu ne ki suma mboka la ki du suma mboka mom ñepp la séxal jaama yal nako fi yalla may jaama ñum fi fékka tamit mu bol fatma ta di magam baajenam ado ak yeen mi doomi ndeyam yal na leen yalla jubolé yalla yaagal ñepp seen kanam mom contane nañ torop maye nuyu nak doomi ndeyam yi joge be ti rob ni swiss ni angleterre contane nañ ci ñom bu baaxa baaxa baax adu rafet na jere jef ma sha Allah na nga def man kam baal betentu lam baal jey la nte nak anyway mbon all the way from london na ta jam bar bi kam na ta na ko mu jaay ñaafale so na jale ko souleyman dal baal ngol ba fe jani mi yalla ko yaamu to ku baal ya ba ni tema so wadam ma yim ko dal ne alama falang najal bi ah kabanu souleyman fouzou nana ñama ñoje nak bar bi wo alhamdullilah be ñoje le so fo nga dam ma bi ko contane ko wolti ante dal kum wa mo jam fa mu contane tan kan contane na mu je kay to ñato ñan contane tan nak ha so ni fa na ba sa to rekela na contane ko mu je mbole fa le no ha la baraka bak kan na be contane la baraka bak ma sha Allah kaddu yu rafet na torop mo baye ko ba angleterre adu sol bo jon lepp lo don def muy lu bax rek nang ko yok waaw baaxa rek am solo ñu ne ski moy sa jëkër moy sa pilifor di magi sol bojang bro na nga def ma ngi ni tour bi bakari yo fo baye ko gambia fan ci bir euro fi denmark ah lolu tay bisi adu sol bojang lan nga am pour wax so amon lo ñi wax ci adu sol bojang lan nga am pour wax luma muna wax ah luma buga wax dafa bari waye dinako gatal because amuñ time so waye dina buga ñamba si sosé because suma wolof setut nonu ado ngalon na musole fe yeah so malon jura but kabri ngalon anim bité ma akata na musoy mo kenati akara ndef moy mo kenati ana rakke fana so do mi yalon go fana na rakke mo kenoti so wayatina ay badi yal dundi ñoko no so bi ne jan jibe ye mol je ñantalo na la ko mum mo sifare a doti so wayen kontan bak yeah ku mo ñi ñata ma sha Allah Mr and Mrs li ngeen sansé amut fen so ado ne aje bi ala ku lio sida nte fanan sa warta fo nga fon si ñolé nga fo mbadi ñolé nga fo kaf ñolé mo lulu ntol le batana den mak nketa mo woroti nke ma lata ji den mak fo sweden mo bo yalon ka bu copenhagen kanana jang is almost 11 hours e ka mun ketra on kono mun bata sweden wo wax nopi so ni aje wol be la hatti ñu lubé family ti yol long dol bi je di ngul tuje 2 years ye wol la tuy ko ma kanana ka bulan no kam pour kana ado tara ala ko liola yannako woto itoli ado beti atante fele de ado e dindi yasin fele ay doko yasin fe bari itol fane ado jale ñul dodo ñalota ado kan yann mu mosi fal yann kon te jarta ado yi monna te ado fane jarte itol fane wala foy lande kam bi kanana kana ado la kulio tarafi so ado dal anin sol ado yon horma nyamin sol fane yon horma wole nyam ado hanin na wulo ni ngay tani ado la sa horma ya bunya ne ma ado yandi so bi ni wala hewo sita mol nate bulatante mol min bulatan no kan nak nta wol konto nta na kontano fo fo no la wole bar ado ni wala jartanto le wala ni sol be pare ado la badi wol fanang f job lam nyinti
aji ndong anala ko zin sol bir wedding nata nan jang ani ado fama mum batana fo spend by that time itul nene man tul muta fam fenti yem mutala dron ko hadama dum yem mutako ado ko to ado ba ma fanan da dum ba kon to na ba ke biko sa ba ma mun na musolet aba ma nin na muso na bro dal muso ani wala ka buyi ka wuli tu jeren ja yem ba horo mala abunya ado nata waje aju ado yo ka kilin so biwa kay mom ba kulli ko masla bismillah ala wa ala ngakunde alhamdulillah so betea tabake hadama dum walale ka fo yekende ya ni ko kar kende ya ta bille wolte le meketu ado la betea drom bi wala julobe jolala so sa fa ya drom ado hani manku ngode yemun turo fi ala ko wala jo yebi ya wa salam mashallah kon yene dega lol mbolo bi ñu ne wax bi rafet na ñu ne doomi adama bu nit ñi di ut alal yo na nga ut nit ñi kon ado sol bo jang lepp lo don def muy lu bax rek non ko gina yok jaajeufate mashallah lafchat sona sinanga def jamma rek tour bi man fatila baye ko ma ngi joge be brumen tay di hewi bi ci adu sol bojang so amon lo ñi wax ci adu sol bojang lan nga ci syndicatu ah man de adu suma wax ci affaire am amna fuma commencé way awma fuma em ndax adu dama deka mom munuma wan nak yena gis loli xol yi fess na way da ngay beus sa xori nga wax ndax tay bi ci wax la bi ci contenté ado dama deka ak mom may sey birimen di ñew Stuttgart say ma ñewé ado ne ma jox ma leka dina ma jox ma naan amul setu nda man amna xaliss suma kalpe setu nda ñu ma fay fa jël xalissam isil man dox lu nekk la ma ado defal ndewu suba mu ñew ne ma exsi la sa ndeki baangi ni depuis bu ma xamé bu ñewé ci xam bi mané ko ado amna ñeneen ñu fi nekk ma olen manene ka lañ ko gungé supermarket ñu won ko ñu ne ko fi moy li mané ko ñi suma dom lé mune man tam sa dom la depuis bobu barke salatu fatia ya boy sila rek la ma dé woyé ado du dé jaar suma tour so gisé ma ngi am dom bu am 2 years ako am 4 years dama len fa bay ma denkané len man gëj na fi 3 years ñew ma fi way so gisé luko jaar rek moko jaar ado nit ku bax la ku oyof la sol gene aussi dara parce que nit ki so baxé té sa jëkkar baxu du dem parce que jëkkar mo amé nek ñu né jigen mo amé nek way jëkkar su la né bul anda ki yow do anda mom sol dafa bambane suma dom bi de nga ado diko togn né ko sa bambane bi da nga lay ka chips bi rek de nga ado yalla nako yalla defal jamma si barke la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yalna ado am jamma ndax jammi ado moy jammi ñepp parce que ado ñepp la boko émalé ñepp la buga émalé na ñepp man ko ñaanal luma ñaan ni suma xol bi la ko tibé yalla nako yalla jubalé sol képp ko xamné mu ngi fe indi fitna yalla bum exsi si barke maulana cheikh ibrahim barke la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya boy sila rek la ma wax buma ñewé moma ñoo jël ci baye domam bi ñoo jël ci ma ya boy ci la ñew na gomu ne sa dina ñew mané luma mëna def fokk ma ñew parce que luko jar rek moko jar ado yalla nga am jamma yalla sa jamma yaga yalla la yalla jubale sol da ha setané nga muñal ko wa salaam machallah kaddu rafet na ma jugge fofu delu wat ci jongama bu rafet gi machallah xoma ka nako ciubal way xamna na amin tabakh yo xola neena ciub bi mali lañ ko ciubé amin tabakh yo xomo la ciubal soxna ci nga def jama rek aja tour bi aji ndong yow lan nga ci bis bi ah man nak bis bi mom comme niñ ko de waxe rek kilo la ci duma liba ado suma dom bu bax la man bajenam la rek papam la way ado dal suma na rew wax mom du luma mun way fokk ñu sani kado ado nek na xale bu yaru xale bu am hel xale bu xam teranga xale bo xamne bu gana satisfy ku neka wax deug ado buga na satisfy ku neka ado studie pour liñ ko wara fay rek ah fi dafa ñew tukki waye gambia bim joggi ku neka def xew bi te ñepa ci japa di gërem jëkiram di gërem sol nak neka na nit ku bax ku am respect waw sol mom amuñ luñ ko fay waye ma ngi jégalu sa parce que suma jëkër mom ci mom la warona ndike momi tamit manko gërem diko santa Stuttgart sorina waye lu fi xew mom ci bopam moma day gina forcer pour mañu manko ñaanal mu tok be njabot gi diko teral di gërem adama sow adama jëkëri fatmata adama amuñ feyam de sun gorola waye adama nim u fi xalé yi adama yal nako yalla fey
sol dafa ñew gis nu adama doxale sol topasi ganaw adama ñun sori nañ fi way sun xel dafa dal fi europe la way xalé yi ku leen gina yaru amut xalé yi neeka nañ xalé yo xamne ñu neexa titaru lañ parce que xalé yi em nañ fiñ leen em lo sun keer mom wax diga neex yaala dañ ne sabu du foot bopam waye xalé yi sun hol seeda nañ ci ñom li lañ xam am jom gor gor lu gata tanka xalé yi time bubu dañu dem school waaca weekend dañu toga adama ndonga fatmata mi xalé yu téla commencé toga lañ ñun ñu doon sey ci sun keer ñom sen yaayi ñun time bubu dañ téla nopal sen yaayi ci toga xam nga xalé yi ñu topa tanki sen baajen yi fi nak mom wax lepp heju fi xam nga dañu chopoti fu neka rek di gërem antu suma broda bi mom mo indi ada ki fatmata indi adu waaw antu japana ci family bi trayna lu neka ñu ko ñaanal yalla defal ko jaama be njabotam gi daado mi di ko fey rakami topasi di gërem hariti ado yi fi tay suma nare lim dina joom hadi touré neku fi mu ngi gambia way hadi touré japana ci bes bi torop hadi touré japana fi man dema ñew ado ne ma aji no munti def ñu wal ma won la yere yi ado ñetti kula wax ne ñetti mbuba la jina do ko gom way xam nga teranga tam ken du ko nuba du ne yefin distan way dañu wax haritam yi ku neeka man munu ma konté suma konté rek aja yaangi ni ndey binta awa ñom es maron tintin rawatina way duma muna konté parce que li tay bena ni jaaku si sol ak adama ndong amuñ luñ len fey ef ndaw mom awma luma ko fey mom tamit japana xalé yi defa ef ndaw fatmata la won xam nga du tay waw ef ndaw ak fatmata du tay tawi fatmata bi ef ndaw ko don tiyé gis nga aduna nu gude tanka bebi hadi tay ñaata at la am 14 years fatmata bu ado ñuwi ñim ko bolel yeb fum neka fatmata mom defa relax rek parce helam dalna parce lutax ef ndaw mu ngey jekali fum neka ef ndaw fat ndjay mali tamit dinañ ko gërem bu mu ñëwé mu magalé ko Fat Ndjay ak nakalaati Mam Sin ñoñu magi ado lañ waye yahuñ dara sayuñ oté Fatmata sayuñ oté ñoñu ñëw nañ jappasi ñom Fat Ndjay nekuñ fi waye ñom tam ñu ngi leen ak gërem wa Stuttgart ñu ngi leen di gërem yeen ñepp Ndey Binta tay ak Awa Baro sayu ado xewlé duñ tok ñun mom ñun mbokay sa duñ dé def ñun mom dañ nekk ni rek waye hariti ado yi ñu ngi leena santa bu baax Ndey Binta haritam yi joggé nañ fu nekk ñew suwi den Denmark ñom suma dalin balé man ko nuyu MC ñom Kumba suma liwé joom xam nga waye seen ñew bi nekk na lo xamné du lu ndaw ci family bi dé lu reey la ci ñun li sa yu nekk ñu ngi leen ko gërëmé di leen ñaanal aja tamit ñu la ñaanal yow tam ya adu ya la def jaama seen digante ngeen tok be ko feyalante ñom tintin ñom ef maron amuñ ñu leen fey man mënuma wax deek mënuma wax ñu ne wax su gudé sax do dé xamaat ñom sopé tamit wax deek gis nañ lim def yeen ñepp ñu ngi leena gërem ef maron ngeen tok be seen doom yi diko feyalante waaw kuma tudut nak mom nga xamne nak time bi lañu doowale ak jattu wa jattu tam ñu ko santa bu baax waaw hadi touré tamit ñom hadi djop ñom awasi family bi ñepp ñu ngi leen di gërëm waaw wax bi mom wax deg ma sha Allah cadeau yi rafetna adu sol bo jang ya deggal lula mbolo bi sédé ñu né tay bis bo xewlé lepp lo xewlé bala nit ñi di ñew sey ndekandol ñoy jëk ñew té sey dekkandol mom buñ xasse ba sédé la lu baax rek ma sha Allah olaf ñay néna bu nit ñi di out xaliss yo nga out nit ñi ndax bo outé nit ñi gëna important tay lepp luñ la sédel fi ni rek sa liggéey la kon lepp lo doon def nang ko gëna yok néna la jërëjëf ma sha Allah laf chat baraka thank you tekero mucho ma joge fofu nak ma ngey delu ci suma mag ji nga xamne koku mom ken du ko introduce koku magi adjala koku du magi ado koku magi adjala man suma magi bop nga di f diop di seri adama ni sawpulo borom nagat mewi di la laaj tay so amone loy wax sa bisi rak bi di ado lan nga ci sandi assalamu alaykum mbolo mi ma ngi leni nuyu ken ku ci nekk to ramal santam di gërem suma ñaar di gërem suma wajuri di gërem suma ñon yaay sun family bi yep ma len di gërem
di gërëm suma jëkër Adama Sow mom nga xamantene ku ñëw rek daf koy ouf suma family bu mënd di ñëw rek Adama nangul namako tiyé leen buga suma family awuma feyam Adama mën ko baye yalla yalla mu am feyam mu feyal mako a di gërëm suma oncle Anto Ndong mi nga xamne jogé na be xolaan ñëw fi ni ak doomi ndeyam di Omar ak domam bi di Dado ñom ñepp jogé xolaan ñëw ma ngi leen di gërëm di leen di santa di gërëm Ado di gërëm Ado ak Sol di wax gaay ne awma sen fay yalla mu am fen sen fay yalla ma lay yalla fayal di wax ne di ñaanal xalé bi Aminata fan bu guda wergu yaram ñu tok ba féké ñeeriñam yalla neexal niigam Ado kontana torop di wax di gërëm suma yaay bi di aji aji awma fayam joge na be hanuva ñew fi ni aji luñ xewle aji duñu gantu aji dafa exi num jampa jampa aji fokk mu exi waye amuñ fayam yalla mu am fayam lañ ko baye a di gërëm suma sister ndey ndey tam ngi joge be xolaan be spain ñew pour bes bi rek mune munu ci ñaaka munu ci manke ci bes bi gata na way fokk mu ñew kontana trop ci ndey awma sen fay wa di gërëm yow mi aja nek suma raka bopa man la gërëm di la santa di nuyu suma goro mor man leen di gërëm bu ba di leen di wax ni jëre ngeen jëf ci jappalé bo leen di jappalé Ado ak di gërëm F ndaw mi nga xamantene mënuma wax ci F ndaw dara parce que F ndaw yaaga nañ mëna mom bala Ado mëna mom la won ñu deka bu refet ma contant ci mom mu jappa ma def maraka Ado ñew ma ikati Ado tek ko ci loxom ne ko ne F nekuma fi sori na ya ma jégué lu mën di xew F ndaw dem na F ndaw gantu wut ci dara lu mën Ado mëna xewle ki F ndaw dem na be yalla def mu nekk baaje ni Aminata mu nekk jëkke Ado contant na ci torop di wa F ne sa xol lu nekk sa xol ya ko xam yalla nako yalla defal ci barke sayidina muhammad hamed sallallahu alaihi wasallam be yow bes bo am fini sa bes bu ko defee bu boba nak ñu defante yow bem ba di gërem F marong di domine Ado mom bolé wut ken ak Ado mom kéna ci xolam bi man ko gërem diko sant ak ñon tintin tam domine Ado mom tamit comme numa ko waxé rek ñu bëgg Ado bëgguñ Ado dara okat len waaw di gërëm ki naka soppé gis nañ tam mom tam ñu ko wa jërëjëf man mënuma wax suma waxé suma xol bi def té fess di gërëm doomi ndey Ado yi di awa joggé be Swiss ñew pour bes bi ñon awa tam japp nañ ci torop ak ndey bintam nga xamantene dafa joggé Denmark ñëwa doomi ndeyam yi Long Johnny yep lu len ko jaral ne Ado mo len ko jaral man contana torop ci bes bi di gërem ñepp ñuma lim ak ñuma limut yep di gërem suma doomi ndey yi ñom ñepp contana torop ne Ado bëgg nañ Ado contana torop awma sen fay kumba suma jabar man ko gërem diko santa kumba tam suma jabar bu baax la awma fayam di suma jabari chaameñ Ousmane moy jikeram diko gërem parce que ki Kumba depuis force de bentay Kumba defut mu nge jabanté rek up and down jappalanté ak Ado fini di ligéy bi awma fayam dal mag ngeen di gërem yeen ñepp dal di gërem suma doomi ndey Astu Mengo Mamse ak Awa mag ngeen di gërem yeen ñepp ñom ñepp dal bayuma kenn Machallah kaddu yu rafet na magi jambour kaddu yu rafet na lepp lo fi wax rafet na lepp lu fi doomi adama wax kaddu yu rafet na li dal mo mi ngi ni dal ni lañ ko gisé gina la yok sa loxo rek Ado Sow bo jam ñu dem xol li ci biir xol dana am ci biir machallah li ñi def ci nak moy jaay ci doom ñun ku nekk xamna na ñun dañ fonk suñ Ado ñu ne nit ki li nga doon soko bañe dafa fekk nga gën ci ñaaw comme ñu baña guddal wax bi rek wone suñ tradition xam ñun lané suñ tradition fonk suñ tradition bëgg suñ tradition machallah li lañuy def ci jaay doom ñu gis xol lan lañuy defé suñ jaay doom doom ma ngay jaay
Yo la baga, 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 yo la baga
gannaaw biñ defé jaay doom bi ba paré wone suñ traditionnel wone suñ couture wone ñun luñ ci liñ bokk wone suñ aada biñ paré ci lolu nak ma ñew jakkaro di sol di papi néné di yaay gal ci di séri aru boja tay sol ya xewle yak sa jabar so amon doy wax tay ci bis bi lan lañu mëna wax ci sa jabar ya ma ngi sante yalla di kërëm ñepp da lam ñu ñëw ci programme bi ñu like to every effort am of this ne programme bi nek successful one so ma ngi thank everyone ma ngi thank suma jabar ma ngi thank family bi ñom aji if to everyone that contribute you know mala girem yow ci sa taxaway bi you know wa alhamdulillah sante yalla ma di kirem suma jabar da alhamdulillah ci effort ñu def ci programme bi am na digeen ñom ñoo xam mbir yi dal ngenté dal ak everything so am you know stand boom stand dal nga appreciate na ko lot té mo man ko tank you know ana di ko ñaanal rek yalla barkel family bi dal am na ñu doon yi barké dal you know yes man ma ngi tank kam TV bi tamit am nga ñu bay everything come along from man na tout monde ñu ñoo wax ma ko ko program ma leena tank machallah kaddu yu rafet na yene deegal lol ci adu sol yene deegal lol ci sol suma nexe na adu sol suma nexe na sol adu ndax ñom ñaar dañ bugante ba seen tour yi dañ ko waccante kon sol kaddu yu rafet na torop ya gërem nonu sa jaba kon adu lepp lo doon def muy lu bax rek giñ ko yokka ndax tay so deme ba sa gërem tok sa jëkër gërem tok dina gërem tay ñu ne tay lolu bax na torop kon lepp lo doon sey giñ ko yokka ta xamne lepp loy sey sa doom yi ngay sey machallah kon suma fa joggé ma ñoo jakkaro adu sol bo jang yo tamit di la laaj tay lan nga am pour wax ci bis bi lan nga am pour wax sa jëkër ak so ñu doon wax ci sa jëkër lan nga am pour wax ci mo lu nit di ut ci jëkër am na ko moy jëkër na la respect jëkër na am diiné jëkër na la yéré kon man ko gërëm di ko sante ci bo parce que ngay seen nit respect ngay seen nit amu diiné ngay seen nit yéré mu la lu bu sé kon ma ngi né sante yalla ci façon jëkër bu ma am di ci wax yalla né réccuuma ci dara di ñaan yalla ñu yalla musal ci sétané because say halela di ñaan yalla di ñu yokk xoli muñ sa su ne parce que neug c'est ken du wax ne every time la de ne waye sante yalla buma amé jikar bo xamné suma tangé mu wacha sante yalla bi parce que ñepp xamné yefi adu mom waye ma ngé né ma ngé gërëm sol diko sante parce que ñepp xamné sol num nopé so su waxé mako wax lo kon man ko gërëm diko sante dal awma dara lu ma wax lu di sante yalla su di suma sayti jikal nga ma laccé ma ngé né sante yalla dal alhamdoulillah machallah kaddu yu rafet la yene dega kaddu yoy ci adu sol bojang gërëm na jëkëram di sangam di xaritam di leppam kon adu sol bojang machallah kaddu yu rafet na comme ni ngi ko waxé yaane sa jëkkat te ya ko sédel sédel rafet yi yaane amna diiné yaane na julité na yaane na manduna yaane na bu waxé ya ko waxlo kon lepp lo doon sey mu lu bax rek nang ko gina yok ndax li neexu tay nga to sa jëkkat di la gërëm ba yaramam daw yow tay nga tok di gërëm sa jëkkat ba say rongo ñu tour kon machallah sen sebi yaane len ci yalla may jaama mu doon sey yiñ takke ci aras ngeen tok ba jur ci njabot ci goor ak jigen te yalla mun nako te yalla dina ko def insha allah ñin la wagam united nga xamne ñun ñoo ñoo te ci wastour gar fi wara beggel wastour gar di beggel aduna gam united kep kuñ video lu ci mim rew video bi neexut video bi baxut kon mbolo bi aduna ñep ma ngi leen wax ñun gam united kuñ video wul sa dara baxut machallah laf chat ñu emale fi endu bi di dem ci xol bi xol bi nak buñ fa démé di ngén fa gis bép xétu sansé bu lén ré tay di ngén ko gis té xamna né yaay né né tamit fim commencé xamna né ngon bi moy gi nagara kon ñu tédja gum ko ba ci kaw ki guddi rek lañu dan do buki guddi rek lañu dan do waye legi xammi tuñu su bangon guddi ak beccëk
Jorobron, Jorobron, Segin Nak
japp xol bi di ko ritam balé xol ko mo ngi ni insomni love jaxase xel bi xol ko mo ngi ni oh so hot man ki ma lo bangi suma koy xol di be suma ko gisse doxa nakalay def sama xol dole yamul man ni duma maye dara yal yor sa xit te jawé nasiba fess na sama place duma xojjo duma maye dara bul maye dara ciow da siba soy wër ya fi fa ñewal amna fi fula day jaay gër sister la lay amna man duma song ak ben xalé bul ma takal lojo dojo li nga don jaay tay mu la bu way ñewal ñewal mama sala dole man dama bari dole inshallah comme ni ma len ko waxe rek surgata hewle tay surgat mom suñu hewle mo gara du touti te gis ngeen mbolo mi fi tok lepp lana ko waral adu sol bojom moko waral te amna ñi dess ci ganna ñewagul fim nekk ni ñu ñew ni touti rek la way adu sol bojom su dugase andese ak ay mbolo di ngeen xamne adu sol bojom du ko touti bir dojlan fi ni du ko du touti bir surgat mbolo baangi ni mashallah xale jigeen ñi xale goor yi sansé nañ bam ba defar bam ba and ak wa gam united nga xamne luñu video wul rek baxul mbolo baangi ni ma sha Allah ñu ne netali ci lamagnu borom la di la daxé kon gis ngeen li ma leen doon wax neena leen do leen gisagum dara ci sal bi ngeen gis lu nekkal day adu sol bojom mo xewle di seri sol di yaayi gaas di am di jami ñepp ma sha Allah xol bi fessagut ni sax adu bis bu dugate ci ngeen xamne xol bi fess na ma sha Allah ñu ne king bay and ak pa os nga xamne luñu video wul neexul luñu defarut neexul ana kontang yeen te sur gat ñoo xewle dara du yomba I'm
I'm not afraid of the dark.
debala tutay tutay debala tutay e magia magia e magia magia e magia magia e magia magia Yeah, I'm gonna
kay bay ja ci abou sala yaay dum moy mam ja dum yaayu baba kar bay mam mo yere dum yaayu mo mala ala ya fi mama ma jous jous dum salu mbagne ñu yag deug la ya ko gore lolo ci wa salu hatta la fi ga ji ma ok gran yaay ma jaja ma ma jaay ma tuddu be xayal gran yaay a jaja lo jeri Ya yu señor de cara calio mama mama que mi mala con tu lolo ya pues no no te quiero hoy quiero yo samba que no con vida cae ay yo quiero a ti se que quiere cau samara te quiere quiere pague mama mama sería en la yo quien du sama waji la calle de la le pop su vip mala con tu lolo ki quiere quiere a pa nene jadun alo si bakay may jere fatalo fi nga ngi ma ko du gran yaay ma jaay jama ma jaay ma jottu be xar yalla gran yaay jere Malo, we malo, malo, we malo, my bubble.
على قولي فحس حسيتي كمي قولون لن قولون بي حمنا بي قبتي لأي جهرنا جهرنا بسحقنا نم أجلنا بس أسكنا أسكنا بموتنا قول أرسوا فحس كل يور قول أقول أو سيور قولي نيك حرصة فيرك من جهرنا قول بس قول قول وعجب قول أجل ما تود بما ما تيجي ما نتبو تسيرك أفضل كل تلين لو بعدين غلط سبب في كل سلة ناس تعبنا كل خلينا نقول كل كن ربوس بيجي ما نقول صوت كن بيجي نسافر نص سلة ناس نلعب كل قوس كم قوس كم كاتي كم هم ما يدري كاتي كم ما يدري كل اللي كم أنا من أنا من السر كم أنا أقول
Thank you.
Ah,
Ah,
Take your mind.
Yeah.
Let's go.
يا واني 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 يا
Ada ibu bapa yang tipis, agaknya.
dañoom ñepp yalla def ko am sa kërëm doom ci la and bi gëna neex ande musuma gis na daa rek lay gis ci aado ndaysaa neena musuko gis moom ay daa na gis ci aado doom ñepp am na ci gëna la sopp waaye dama ko xam na ko ci jàmbi aado ñu ko am na ko sopp ku mu wax fc la aja yu ko ko def ci la de buñ ko gisé ah ci legui ni moy borom ko waaye ki mo ko won traané yi jappé waaw bu asé ko wacce gambu waaw da ba tay bu do gis ko de eh da ba ni pour quoi ça ngay def pour wax ni kenn du ko wax pour quoi ça wax len pour quoi ça eh ngay def lu bax ni kenn du ko wax pour quoi ça ado est ce que ta ba so no wa ki ba es morom wa moy es morom sama bu ndar ci es morom ba janam es morom neena da ko xep wa ko mo da ngay bu ndar ci es morom wa wa ku yo xul ya wa ni wa es morom li nga def neex na wa ado ne sa lay merci li ngay day day fay ci bini ne sa lay merci xolal ku morom neena sa lay wa wa affaire bi ngay ci la aja ni ni aja si sa du du si ni mor ñu na si sa na ma ni mo sa ko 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 suba ba ngol be li yere la sol waye nak olof jay neena boy lebal lebal aw kor aja ken wop ko yere ci dekk bi ken dak ko sanja xol ko tay mom tamit ay tiar la def ñoo ngi organiser toxe ni rek la no ki rek ak ki yenen tay ba ko ci la wañi waye seri mom law sa ndaw neena alam ko xatal ñu ko man yo sa dekk ko las param ci dekk no barki yebante aja ñoo no aja seri mom Come on.
Yeah.
wadam magi xala yañu ni madam jambe ni ni eh jeyen awol la yi ñoy tan ko ma jox yalla na fekke do madam jambe awola eh awol la yi ñoy tan ko kessa ko tan ko bu ma ken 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 xala madam jambe ñew na ci me merles tan ko bu ma ken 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 way ado samba du xolal yalla ñu dund fan tan la ko def ken ken xolal Ne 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 ne
ma sha Allah comme ni ma len ko waxe rek amna certaine nit ño xamne mom jarum may taxaw di len laaj sen tour di len laaj naka lañ tudd ak fa lañ jugge ndax comme ni mako waxe rek mbolo bi yene ko gis na sen bop sédé bu rafet buñ sédé ki di bajjan te ñu ne bajjan ay bay kon nak suma série di série ado so amon tay ci bisé ado bi so ci amon lo ci wax lan nga ñu mëna wax sa jabar tay ah ma ngay ne alhamdullahi rabbil alamin su buñ ko commencé su bismillahir rahmanir rahim ñu war ko ñew jéxal ci alhamdullahi rabbil alamin xew bi neena ma ngay sante di gërëm mbolëm ñu nga xamné téwé nañ ko ñi joggé fi be Suisse Denmark Spain wax de traga bi bare nañu waja ci sante yalla xew bi neena ma ngay ne ado jërëjëf xew bi neena waw na gëna muñ nak sey seyam be bam jéx tak contane na torop dara manké wu def ngeen yépp ma di la sante yow mi di suma Mrs Ndaw di aja cissé ma contane bu baax ci yow sa taxaway rafet na tay ci bes bi taxaw nga adu fo xamné né fofu la mak wara taxaw rakam téma botay yenen ci ligéy gi def ngeen yépp dem jé ma ngay né alhamdullahi rabbil alamin ñu tok ba yewit ñu ñow ngeen ci sakir té insine hé yalla inshallah rabbil alamin nako def jërëjëf jërëjëf aja ci ma sha Allah kaddu yi rafet na ci bajjen comme ni mako waxé rek bajjen ay bay dega ngeen kaddu yi rafet yim daanel ci adu sol bojang kon adu sol bojang ga ci ngarama yo da gis na ne jegi sey kan nga bu baax so lu ci wul li tax mu takala ndax woné na bu baax na ya nge sey ma sha Allah kaddu yi rafet na yawit ya na la yalla bay ci kanami njabol bi bajjen xamna na nop nga ñu torop mak ado way ñun ñola gi nonop ñun ñola gi nonop yena diga lolou kon suma ko jige ma def suma mbokki nigerian ni nga xamne ma sha Allah comme ni ma len ko waxe rek ado waral li du gambien du senegalist du nigerian ñepp ñew uy ci ado te ñu dem suma mbokki nigerian bi rek momin musandi ci ka bi hello beautiful sister how are you god I'm good I'm fine what is your my name is mama bride mariam you looking so beautiful Thank you very much. Thank you very much. What do you have to say on Ado's Day? Oh, today is so wonderful. I really enjoy the place, more especially the people and the lovely people and the little baby. In fact, it's a very beautiful birthday naming ceremony. I'm very happy to be invited. Lolo bi yene Diego lol comme ni ma len ko waxe rek te bepp xet bu la fi re rek mi ngi fi ni du nigerian du senegalist du gambien du guinéen ñepp nga fi ni adu sol bojo moko liggey gisa gu dara sax li teñ du dong la en du ñewagut gis yeen suñ mbokki nigerian ni sax ñi ngi ci biir mbokki am di jami yene gis ni ambiance bi fi am ambiance bi machallah bari na taranga bi bari na ambiance bi bari na buñ joggé ci lool nak comme ni ma len ko waxé won rek dina baaje nay bay té ñu né taranga taranga koy fay adu sol boj ak mo jël plus ni ci ci hondet yu ro jox ko ñëkëm di baaje néna xép nako torop néna ko amon lu oppal ni néna jox lako waaw néna mo la défal taranga bi ak xép kontan na bare na bare na bare na jama ji rek doyna tek ci bëru ko ci joté ñu yëka julit ci joté ñu yëka awma luma waxale ma len def santa ma di len di ñaanal yeen yeb yalla defal len jama ci sen sey jubale len sen jekeri yow aja ci sen ñew tok bam am ñew ngent sa keer dik yow mom suma bossi bopa nga waw santa bi rek mo jeexal yeb kon nak jere jeen jef ma nge jere jeen jef borom cameraman ni sen liggey refet na suma boté gaay yam fi ñu nge def liggey bu refet may gërem sol may gërem magi sol bu joggé angleterre ef job man ko gërem ande jama ef job yi man len di gërem ma nge gërem tamit mbolam ñu nga xamné den ñew man tam ci suma tour jarut sax ma tudda tour way ma nge sante ñepp ku nekk sa tour ak sa santa ma nge ne jere jeen jef sen taxaway refet na contane na torop contane na kon mbolo bi yeena gis li ni machallah kon ne sa pis rap ak jama salam nga ñoko mu jek ak jama salam ya ko mom bajjan bajjan ay bay machallah ñu delu ci waat rek ñun wa gam united comme ni ma len ko waxe rek ñoo nekk fi di def video yu bax ak yu rafet yi mbolo bi gis ngeen tay lu fi xew ambiance bi neex na jama bi bari na machallah lekay bari na xol bi rafet na santay rafet na comme ni ma ko waxe rek tay kepp kuy am di jami ado rek dina jaar ci yo interview la suma fa jige nak ki mom ken du ko introduce mako ci ki mom ken du ko introduce ki moy F Morong kuy F Morong ñu xam ko mok ado mom ken du wax sen digante ndax buñ ko bëgge wax du jeex fi ni mo bugal ado bopam jël ko def ko ci xolam
bañ na ko ba aadu da nan ko suma yaay kon motax bon tay ñepp ang koy to ñaan ko maam nga ci bis bi tay maam lo ci doon fekke fekke ma ci boole malay laaj tay sa bis ci doon bi so amone lo ci wax tay lan nga am pour wax ci aadu bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum ma ngi ñuy ñepp ñu fi tew yeb ma ngi leena nuyu ñu ngi leena fay luma wa dal mom yeen yeb xam ngeen suma digande man ak aadu dama ko bugga bem jé tudé ko dom aado mom ma ngo ñaanal yalla lumbuga moko xam ak jekeram yalla ko yalla jox ko gay tok be leka sen jeriñu domi aado mom man suma aado bopa la mako bugal suma bopa waw xew bi neexna torop contana xam nga man munuma wax so lo rek la muna wax machallah kaddu yi rafet na yalla la yalla baye ak aado ngeen tok bay fayante tarangay daranga bi bari na dipi deewon gis nañ niñ fi def yow mom yaay nga maam lo ci doon fekke fekke ma ci boole way sa eli maam dina ñew suñ ko jige rek ñu dem ci wa suisse la nga xamne ci ki ñi dem mom mom bo tamit du ñaaka ci bis ndax fakk ñu jaar ci mom dem wax ci mom tuuti ci ki may ñoo nak ki moy wa suisse la di yombe mom tamit kenn du ko laaj ma ko kenn du ko laaj moy kan ci bir di basuiza la ñoo uy ci aado di doomi ndey aado di lepp aado tay neena len fi am di jamme ya fi bari hejj tay duñ mëna laaj ñi boy amna ño xamne duñ baña ñaka pour laaj len yombe di tawon tete ñi ni kay to la baawo ngaalo ibota da men je jampate bota fa suiza la pour kana aado la xewo te bi suiza la jampata andu yede naani meren la tuy ko ma fanan bi aado la lu ni ba fen sotale ba men fala iba mëna fala aado la lu ngo te bi Assalamu alaikum. Mbam wol be konton na. Nta patala fo Suisse. Nada ado la he wala jam. Bin kata di wala kulliyon. Mu kontan ta bakele, mu kontan ta bak bake fo. Ado la jarata nye, puru nga nanan jam. Nga paso jo puru kana nyi he wala. Ado mo kendo le ti. Ado nama nyolon jande. Nay nyolon kabirin suwo kono. Oto ado a kulutale a teta e respeko soto a ka kutu moe ya understand so ni wo mari ya kumandiro ke nta ba fe wo fe nda mbabu la la prunga nda ku ado la bara kabiri nada na jamfana ni kontanta la ngat stuka dun kol taranyame ale ado la he wota ali ya buta fe ntole man senje mi ya lonko mba komplen na fam momo nyanta lola dami allota jele oto mbal fana tentu la bake mba surga de konton na mbe tentula ye kata kuwa ke momo ye kata kuwa ke nyung kuwa kon fangko le le sembo alma ala ya jose alia alma ta fangko mi mbala ala kana nasa alma murun di lala kang kila nala saibo le horo moto bare ado le atrofi ado mo kendo si bare ado le kende al sofo nta kietu la koma because ado kende ata nyam nyaman sol si ado momo sabana fangka wote ya nako soli bo mutala min fon tambita ado la soli nene ta nya ku yara kabri ya long ay nya min tandile bo da mala jela jaka ay ta nya do jela nya soli mo kendo ta ba jella ndo na ka tulu ne ku ka ku mo be la fo nyoy wote o mari kende ya tal ila futu o alo mari ale kairo keje e kamin dua ila fte la futu o futa da ma alma ale wo ke nyin din nim fulo mi ale ye sala alo mari afana e meng fo ye du idimol tine kono mbadu wala ado e bake mbadu wala ado alma ala ya su kairo la alma a khamen nan ku kuti a hamoto alma ala e wo kai alma na ke la futuo alo mare ala ya futandi la fta la damito mba fala ado fana ye sabar bake futuo man dia te so konati babu du futuo akole ya ta bake le akole ya ta bar sabaro do du ko su mon tara wulu lalla futuo kole ya tala bar muñolong muñoni sabaro anyin ño understanding o do rana bije ni mbodo to ba ado ba tem tula min keta dado ado bete ya nya nya ado e bota dado la ado fanta dado la bete ya sila nda karanta dado bulla kabirin grade 3 nda dam da sama dula be mu dado la bu ko nola oto ado mala bete ya ama suñang abota bal ado bota bal mbaden ma fi ngol fana nde bin tanala ngol mbol fana kon ton na ba ke mbete tula mbe jayila nde bin tay ni hewo foy yi be koy binala la ibe ko e binala le nata bulande bin tanoma denmark ba jam fari nyami ile bin awas from here
so meten tula baken tol me joran soto alma ale ye jo indin de binta temo alo mari ale setan sumida mal tema alma ale tan ka setan na alme diala nyoye fo faw ndo kay kontantal do ado la niwo kay kontantal mbeta aja fana ten tula mbeja ye la ko sina kumu kendo ron ka to ado da kon ndaye to moy ado la ndal tela ado la so mbe fana kon ton na baake e kota ko e lodula kabiri nyu ko starta mbe ten tula mbeja ye la momo simo sita jang milinata milin map ya hamo bele man nano mba mobe kon ton na kabiri jang fo sol baade wala bebe kon ton ala baraka ba ata ko moy ni nyata baake gon boka yene degal lu rafet lo lim am yombe wax ci ado comme lima len wax rek tay momu baxay ado buñ ko bëgge netali fi du jeex kaddu yi rafet na ma sha Allah yene di len wax jere ngeen def yene ñu joge ba Switzerland joge defay bari ñu ado sol bo jang kaddu yi rafet na ma sha Allah wa mbolo bi comme lima len ko waxate rek wa gam United TV ño ñewat ci rek and ak mbolo bi té ma taxaw ak wa Denmark yi nga xamne ño joge ba Denmark ñew uyti adu sol bojang nga xamne adu sol bojang mo len jaral li baye sen domi baye sen jekiri ñew uyti adu sol bojang ma gessu gis ma ci gene di sante barakat ma sha Allah sa sante rafet na dila laaj yo tour bi ramadan ramata tay so amé lo ñuy wax ci bisi adu bi lan nga ñuy wax aha ana contane ci bisam bi joge be Denmark ci ko tof lebinta mo ta ñu ñew way contane lañ torop ñent bi neena torop Mashallah sansa bi rafet na kana jaar ci ñaw bi de Senegal e mo ci jaar wa ci la ñawol mom xamna na ñaw kat la way jongoma mo sol pis bi tamit suma fa gesso ma joge ñewat ci jongoma bu rafet bi ni wa yo tamit joge ba Denmark comme ni ma len ko waxe rek baxa am solo ñew uy ci adu sol bo jang ci xewam bi ñu def ngeen def sen sante ba maye fecha ambiance tour bi Laura Touba Touba ba wa motax nga nice pop seri sama tay seri sama tay a bobu neena yene degelo ki dafa na baté comme sol adu bojang tay so amone loy wax ci am heavy adu sol bojang bi lan nga ñuy wax neena commencé na bismillah te enna ci alhamdullilah nit ki ci jikko bi la so baxé rek sa yeb ba nit ki ni nga mel rek non la sa xew bi di dem man nak so gisé ma ñew fi ngay bi data adu gis nañ ko Denmark ñewon na sét ñu mu nekkal jaxa bu ba ñuy foya mom di reya mom fofu nonu len dañ minante so ndey binta ñun dañ am bena groupe Denmark dañ ko def ambiance groupe no stress one cinnamon te ñoo tajé ñu fecca am nay so légui su fekké ne nit amna dara in Europe dañ dé anda because fi mbokay nekkuñ fi ñu ñeen dañ tiyenté as mbokka ku joy ku ré ñu ré Mashallah kaddu yi rafet na yene degal lolou wa Denmark kaddu yi ñu wax ci adu sol bo jang yene ñu ngi leen gërëm di leen santa way santa bi rafet na kana jaar ci ñew ali France la France sénégalais bu nekk France dama dem France di jëndi ay bagages di jaay Denmark so fofu la ko ñëwé dama dé comme ni susu la di may jox gaay ñu ma fé nak nak fofu la ko ñëwé ni ra sempar Mashallah ki la ñawon mom xamna ni ci sa ba dama ci loxo bi way tamit jongoma mo sol ñew bi Mashallah content nañ kaddu yi rafet na Mashallah mbolo bi ki ma taxawal nak mom ki mom kenn du ko introduce bir Stuttgart ñu ne ko koy kan ñu ne ko koy nonga koku duma ko laaj no tudda duma ko laaj fo dekk moy gewelu Stuttgart moy am di jami Stuttgart moy begel xalay lu filé yu neexul lim teggu neexul nonga te gis nañ ambiance bu bari biñ fi def ambiance bi neex na ci xew adu sol bo jang bi contane nga contante bima gis ni tay ci yow mang koy sogo gis yaga na diko gis way bi mom tay dafa oppa lu yeng lu ne la ko yengal da ko upp doole borom bis bi tay nu bis bi mel rek borom bis bi mel nonu nak ado tankam lu kenn ci dekk bi man sama groupe la bok man dama ko beugal sama bop ta yalla tax fuma fek may teug programme daf may taxawal ma buma gisee ado talatuma dara dama ko jox niko zeral ku ñew man la waxal ak mom kon man bisam li betuma ci waaw damay ñaan rek yalla mu may ko fann guddu ak wer mu dund ba fek njariñu domam damay ñaan yalla sen and bi yow ado tintin f job ñom ñen ñep suma limé damay joom f ndaw sen and bi yalla nako suñu borom saxal ñen dund ba gis seni set fi ci Allemagne wa may gërem tamit jëkëru ado nak jigen tay bu amé jot di demalenta ak nit ñi jëkërama baax kon sol man ndonga sék ma ngi lay ñaanal sa digënté ak ado dara bañ ci duggu
ngeen dundu ba seeni doom bébé Fatou ak bébé Amina téral leen tay dama condane adja ma ngi soko fecc ni def ambiance tay parce que borom bisu mo tollu nonu waaw man dal contane na ci ado contane na ci ganami contane na tamit ci wa Ousourgar may nañ ma xaliss bama contane xam nga jëwel xaliss da bëgg adja ta ma sha Allah lek na ya ko amna xaliss kon yalla na jamm yag ba yow nak ngay séri mor yow ya xoo ci dara waaw yow dama lay ñaanal nga am doom bu goor ñu tuddé ko Seydina Mohamed fi ci Allemagne ma wax lolu ma sha Allah kaddu yi rafet na nongo yow borom bax nga kene gennu la ma ko ci borom bax nga kene gennu da nga téla suméku nak way tay li nga sol xaftaan bi nga sol yow kan mo la ñawal nongo wa ñew bi sama jabar moma ñawal yone mako Afrika wa aw buru kërëm sama jabar mama mané di ko bax ci man mom moma ñawal yone mako Allah ñoo bi rafet na xamna ne kiko ñoo mom suso mo dama ci loxo bi waye Allah ji rafet tamit mo sol xaftaan bi waye kenn du mor ndaw sa jëkkeer mor ma ng lay gëreem man ndongo sey yow gaaw nga ci man baax nga ci man ta bay nga sa jabar mu am liberté di dem ci ay xaritam di dem ci ay mbokam feccum lire bu nexe nday ja japp ca mbag yow mor ma ng lay ñaanal wër ak guddu fan nga dundu ba am Seydina Mohamed yak adja su boba ma wacc dekk bi kaddu yi rafet na yene deegal lolu adu sol bo jam mo waral li and ak wa gam united comme ni ma len ko waxe rek bax rek am solo bala ngay xam baxa am solo rek nga xewle bis bo xewle si ngay xamne baxa am solo ñu blebal nit ñi rek loolu la ko nit ñi fay neena len won ci keer gi teñ bi dong la en bi ñewagul kon mbolo bi yena gis ñu and ak wa gam united ñun luñ defut neexut luñ video wut neexut kep ko bëgg sa programme ne kep ko bëgg sa cassette ku koy sétane diko repeat aduna ñepp diko sétane youtube ñepp diko sétane yaakaaro ak wa gam united kon li lañ leen amal tay waye ba legi ambiance bi yeexagu tay dañuy ambiance bo suba tay bu nit ñi sonu rek ñun duñ sona dinañ ambiance ba fajar ni lañ def tay san say machallah yena gis Stuttgart mom sen ambiance du ndaw machallah li lañ defagum di dem ak yeen ba ci kanam ñi nak yeen ba suba ok comme nga ke nu ñame dor nga muru ndey binta kan ko tenke mais yalla ko tala bota fa Denmark ana teri mal nga ja ay tarangol mednati jang tarangol siata machallah ku mo ñi ñata fa na ngame re ñi ñi kanu sama nda bar fan se ñi ni ka ko tenke parce nga je ko yoku jamale ke ja ini teri mal inata bi ado la hewotu bi yemuna soto bi ba man fa la ado la hewoto bi ah ndo kañ mom sister adja fa contano de billahi contane ta baba kele because mol fa na yela hajol bula je ñul mi ngom ni la dimba yal long ini kel lam ini dingolu ini la do kwal so ye wolle bula je ina ta nam bula na no kam bidin Denmark first Stuttgart is like 11 hours e ko wolle bula ya ina nan fa ye futa nan jam be pare ye woke man da wo fa na ne na te ying yemum be ke jam mobile nyaaya je sonto fo malu to fan ticketo mi mu ticketo te fay to le asam billahi e ticketo sangi nata but this is not even the first time ñu lu han England ni na broda sole programme so do yeka ticketo jole dol man nanam fam bari mo jamal ka ticketo jole ka blana nokal laban ka fay ko med wala drom pour te fana ngatu la julo jokate nga ticketo jong ko kata to le nokal la he wala ala man kiti ala fa lo battu mando ala bo kelal bi pare fana nata nam mo fon la ko la wolam adoti ado mom ay mutal dron ko ni mom ni mom bata bakilim fakilim ado amang jibe nyaado la amam muta do la ay mutal dron ko monala big sis ani monala little sister bilay ado nin ko bingo ming ay hormo dina lay buña dina fo laban fo fang nkamalala ko la ate akamalun lan ta fanan kamalala so ni ngala bete ya fam fo fam do jinka kumbole fam te amam me fanga wakata to nyaala ala hajo be bulleje anake ma na dingo kananan kana sali na ya no salo important da jami mola life ko no yela hajo bebla je na fa Denmark ni ke ni dingol kananan ya salo la wodrom fan ka nyantal billahi ngona nyon jama lem be pare ado ba ma fa namba fa nan konton na baake mun keta da doti because ado mun na two in one net na sister lon karadola mbinkir ngolom because da do ni mun ka buli ka boy wolam adam aissatou de aissatou woke ba woni tebe ba kilim fa kilim te wolan da do la best friend so da don to la so ko na manki lun tanti woto ay wo aissata no be tere ala nyama yimba ma fanam bunya wala nyama mbama wala nga bala ko mo fol ala fama la ba ko nyoko nyin dindu ngay nyin susule ka to nyimba la fa way hormo so to katam bi ko beti so da do fanam ba kon to na ba ke ni tu jeran ko be ya jelen nga ke nyamin kulliyo diata moliye dom domo rosiada ado ka fnyole adin aja fanan te fanan kon tantal because ni na te yela mota radu lato ndul bi man tara jang ado nyamna la bado fo f job de wodor nabi jang sanato le bi jang wato watin ke te jaka sahani la wedin fang I was commenting ba fela hey denin aja tul kay mu matul kam tul ko bakilim fakilim wol
so atol bi anin ado la friend sol bal ya muta nyame han say nga kara fo bambandal ma nga kara fa la dindu la matol bet albe manke ke bat baral ya muta damin ala muta woto do because teria bi amandia so teria sokotu babu du jang teria mandia baral ya muta nyame do al ya tu lol fa negative wala ale positive kol do ronta mandi ale lo nyoye konato lomba kilin fa ko na le wokal be jam falale nale woki turon albe jam falale alama ala yatul fanan so dimbaya jama jama lal nal kel inike alama la sumume la defanan nake ala terol be alame be la fuk sumume la kilaba hormon ala teria hormo min bija nem buja men bija alama kontine la fofaw ndol kontante baba kale nin tata dronk kontane biko sinka ado na terol gele wadu status akat lal funten de la gel womu waji wasa dorane te be pare fanan ado ke ma sol mba kontona baka muta ko min ke ado la tamba kon tonna baake mba flaya ya baraka baake because ni ajen tulbe ado fon la kende ya fala solle wasabu because bi namu ke do di asa ado balino ko be lalle barhani sol mi ngomi ndiata ado do wala diata ado mi ngomi ndiata ado la badingol solle wol mudal kona fala fon la badingol mo wol billahi hanentala on broda sol sol ni woli kam tala dom broda sol wole wo badi yalla fon be tema so mbata fanan kontona ba kanin adula ba dingol be anti ajindo wol fso wol mo be dala na la dat fanan mum fanan na so mbul fanan be kontona ro nga fo mo ye ka ya baraka ntolo fo kontano de ah wa den mak was bi den gol be kontona once again because mul be na the two of them are my cousins do mun dingoti do mun na seri kokoti ya nim be aw baro fanan kontona ba ka ta fanan batala first sweet ade ke ma wole sun do sa dina na ke ma be ba kilin fa kilin bara den man jibe nya dola ate wo ado we tulbe en tebotal don ko mona la ke banje ke ya fo ni tan ke man ta na tem because mal ka be ko nyu nyu mag be fa den dingola fa na ma de kara dola so mal ka be nyu ka ya tul man ke ngel fo dal kam tro ko tron fo friend so ya lon dunia ba wole fa na nyam a so ba ta fanon konto na ba ay swiss blala la dim bal fi ya na ra na fo kam pour kana program o ay tersi ado we ay ba din si ay mashallah ko mon nyi nyata mol ni nyaata de binta ya be fon kay ko ya be fo jali ba fo ngole ni denki lola ako ay walu on tanga mera motem fe yara fo ngo kanun tel bengol ado fanan kanun tel la babu ngo wajel andum bi yewa fanan tande jang ko mo ni nyaata abaraka baake ba fale abaraka ini lo mol men nata ala baraka ko mo ni nyaata pare ni nyaata tarangol fanan siata ala baraka baake abaraka baake thank you ado yang mayoni girem ci adja aja gis nañ li nga def ci bes bi tay depi bu ado wosine togulo depi ci wat bi gis nañ teranga bo len indi yeen ñep yeena ñom f maron ñep wa stuttgart amuñ luñ len fay so fum neeka dal ñu ngi len di ñaanal ngeen yokku be yek ko ado bi moma yoni gërem ci yow mu ne yow mom mu ngi la ñaanal di la santa parce que li nga def ci bes bi tay bari na xaliss luñ fi indi bari na ñew bi rek ak ni ko organiser rek lolu doyon na ak ni ko jappalé ci lu neeka nga jilat xaliss bu bari bi ni jox ko ko ñu la ñaanal nga yok be yek ko yow ya mor mu ne sa yaay tam mu ko gërem mère mom ken amut feyam parce que num la jappé nonu la jappé ado ado ne mu ngey gërem sa yaay bu baax yal nako yalla mi am fe yal nako fey waaw di gërem ñom jattu hadi toure gambie hariti ado domi ndey ado hadi toure mom mo jaar ci yeb lu ado soxla gambie mu ko ko topatol jatu ñu la ñaanal di ñaan sa digante ado yalla teranga bi dal yal na ci yalla def jaama be teranga bi continue ci sen jabot kon yene de ga kaddu baaje ni baajen mashallah wax nga lepp manako ci wax nga lepp fim nekani kaddu yi rafet na yawit yan la yalla ba ci kanami njabot bi yene de ga li baajen neena adu dafa geram ko xamne nak pou special la ci man bobu mom fak ma sande ci kaddu ñu ne koku moy ka ñu ne kokoy mamadi yaay adjaandi yaay xale yep comme li mala wax ni rek teranga bi ma fi indi tay du dara adu moma lepp bor bi rek ta fayu mako borom ba legi te teranga bi tay suma ko mune suma yaaya ci japp suma rakka mo ci japp suma jekker mo dina mo ci japp kon ñoñu awma sen fay suma rakka di borom suisse de serie keba djouf di suma yaay di borom italie di mama di suma jeke di serie di modino di borom jamani kon ma ngi leni gërem di len sante baajen yawi dundal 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 ba dundal sapi la way baajen sanse bi rafetna baajen ku jaar ci sanse bi ah sanse bi dem suma jeke ci jaar suma jeke suma anti fatou ngom sa angleterre mrs smith koku mom daf ma bugal bopam bima ko waxe ne ado dafa bir sax ci lamane
ñawal li indil mako ne ma ado su ko yalla may umbu seeda bugana nga soli singentim ado xale bu bax la dafa bugo sama family yeb mom tab mo jaasili borom dubai anti fatou mo fi jaar ku bugan nak mom nak ma contact rek moko de jaar jugal wone sa sansi wa degal li wa gisali bajen def ma sha Allah sansi bajen wax yi rafet na kaddu tv bi gaay ñu cameraman yi ñu ngi leena girem ñu am pichen la ñi mom wax de gane yalla ken amuk sen fay ñu am pichen la mashallah kaddu rafet na bajen content nañ torob yene dega bajen li wax neena wagam united mom mën nañ sen liggey ta am nañ pichen comme nima len ko waxon rek ñu ne wedd gis bokku ci yene ko dega ci gemme ñi bajen comme nima len ko waxe rek wa aduna wa mbolo gam united tv neena la kuñ video lu rek sa video neexul kuñ defalu rek sa video baaxu content nañ kaddu rafet na bajen jere jef ñu ne fc la ngok di yaayi adu neena la amna ci ño xamne mom jorut may taxaw di len laaj sen tour ndax ñoo wone nañ seen bopp ba pare baax rek a am solo FC la tay wone nga sa bopp wone nga sa ciofel ci ado wone nga sa mbugeel ci ado ki mom neena len sax yaay ado la mom mam la ci bis bi mom mam lo ci doon fekke fekke ma ci boole lan nga am pour wax ci sa bisi set bi ak sa bisi dom bi aja xana contane rek ana ko xana contane di ñaanal ado dom ji tobe yow ko maka mo sol yow di la ñaanal ndax nit ku baax nga yalla mel len jabot ci barki sayidina muhammad yalla jubale la mor contane na torop ci bes di wax ne yeb doyna lay kay doyna ni ñi contane neñ neena num ne yalla nako seyam bi nehe barki sayidina muhammad sama wax dina mu ta sori fu nekk dama sona fecha neñ lekk neñ way san sa bi rafet na ef kana jaar ci ñaw ñaw bi de jena ba sonko mo ci jaar jena ba sonko mo ci jaar nekk kanfing estate mo mo jaar ci bi way bu ma ci kasimi nak bobu siroy cham mo ci jaar ma gram bobé mom tamit gambia la neka waaw machallah li nga sansé rafet rafet na xamna né ñawkat moko ñaw teyeur moko ñaw way jongo mako sol té nga ju goné sa bop tuti ñu xol machallah rapak jam rapak jam rapak jam contane nañ bu baaxa ba mbolo bi comme ñuma leen ko waxé nak so dégé ñu né tej cassette borom xew bi su waxé rek lolu moy final cassette bi jeex na ñu ne tay ku xew la adu sol bojam mo xew le neena len adu sol bojam ken du ko introduce du stuttgart neena len moy borom jamm bu bori bi moy borom nek retan yi neex moy borom xol bu set bi moy borom xoli urus bi adu sol bojam gis nga tay li nga xew le mbolo bi ñep ñew uyi ci la nit ñi joge deka tudde ko baye sen soxlay baye sen jekker yi baye sen dom yi ñew uyi ci la neena la won ci neeg bi li teñ bi dongu la en bi ñewagut neena ñu ne bax rek am solo bala ngay xamne baaxa am solo ñu ne nga xewle tay nak lan nga am pour wax ci sa xew bi ak nit ñi la uy ci lan nga am pour wax len bismillahir rahmanir rahim ma ngi ni alhamdullahi rabbi alamin alhamdullahi rabbi alamin alhamdullahi rabbi alamin ma ngi sante yalla di gërem suma ñaari waju bi di gërem suma jikar ak suma waju bi jikar yi bes bi tay su ñe tej cassette suma nare lim bes bi kon cassette bi mom tej cassette bi dafa nekka double cassette way lu munta ñaaka fokk ñu def ko olof ñay na mu ne njumte amna suma fi limi tam suma juume ma ngi wax ñepp le nañ understand parce que xew neexu first of all ma ngi gëré suma wajuri gambia di gërëm suma goroy di gërëm suma jikar suma fa joggé na biir jaamani bi di ma ñëkke gërëm maté bi si adama saw muy jëkëri fdu suma fa joggé di délo gërëm maté bi si oncle alpha davis di jëkëri suma bajen ma péré di délo gër maté bi si suma papa antundo mom mi ma fi nekkal biir europe bi ni di gërëm nak suma yaay gambia di gërëm suma yaay yépp gambia suma nare li maju di leen ne jëre jëf bes bi tay su rafété dañ ne fécu ngir su nexé ndey jaaxul kon ma ngi ne alhamdullahi rabbil alamin alhamdullahi rabbil alamin li du suma fo xew li du suma second xew
waye xew bi tay luma fi gis genna mata suma japon bena dina japa ten di gerem wa jamani mo awma sen fe germante bi suma joge suma family bi suma family sax suma len na re gerem lu bari sax dafa ufa waye comme numa ko waxe jamani fi ñuma dalal moy kira adama so di jekari fjo awma gay sen fe suma fa joge nak ma dem nak ci f ndaw fjo moma bolé mom de waye f ndaw suma nare wax dina joy waye luma wax ni man ko tibé suma hol f ndaw li nga bëgg sa hol bi yenn la ko yalla mi fjo buma bolé yo réccuuma ci dara fjo buma bolé yo réccuuma ci dara suma fa joge ma ngay dem ci suma bajen aji ndo mu non na ne suma xew dafa bari waye musuma xew aji ndo mu dess ganaw suma fa joge di dem ci awa suma nare wax du ba yanna len yalla fay parce que xew bi ñom ñoko organize suma joge ci awa fa ma ñew ci suma hariti na suma nare lim dama ko commencer ci hadi touré tay lolen fi gis mu refet mom la ay nit ñoma surprise ay ñew diko ko jox su ko neexon mu ñaa sen surprise ci waye dafa ma tiyel sen surprise ci suma joge ci hadi touré ma ngey ñew jaamani fi di gerem lewantine diko santa lewantine ene na ma jaama té munuma wax waye yalla miñu tim xamna suma joge ci lewantine ma ngay dem ci aya cissé aya tara nga bo fi indi tay taxut may wax waye aya won nga mom bugen sa ye won na mom bugen ñom ñepp won ngeen mom bugen sa family depuis bu xew bi commencé ku nekk mu mané kili den karala té bénna mont la ko plan suma fa joggé munuma wax ñepp sen tour yi waye dafa am ño xamné du ñaaka fokk ma lim leen du ñaaka fokk ma lim leen di gërëm FC la suma yaay mi nga xamné fa joggé be brimen bay fa njobo tamit awma feyam si ñuma solal la bo ga tay fc la ñu gën ko xamé ci esc la man ko gërem diko santa suñ fa joggé ma gërem suma deuxième jëkke muy sali taranga bi barina mënon gëna wone xew bi planuma ko lu ci ba yaaga way jërëngën jëf wa gopi ngën mom awma sen fay f maro suma las ngenti kiram lañ ko defé solal nama jox ma taranga kon ef maron taranga bi ma jox ni tay appreciate nako munon nga ne suma xew deñ gatalante olof ñe mu ne kula bugge kula tudé dom bañut la ef maron appreciate na everything jerejef bété ñu ngi tej cassette bi yam fi sam bugel ci man won nga mako té won nga man né ni ma buggé won nonu nga ma tiyé benté yalna yalla yoko jaama bi f jaawo ñu nékkon ci toga bi ñom asma awma sen fay f jaawo aïssa awa jaalo yen mi ma timal ci safara bu tanga bi di ma togal awma sen fay kumba mom dama ko ñaana ñaani has kumba jabari usman ma nge wax ne yal nako fi yalla may bes lo rek la ko ñaanal kumba awma sa fay kumba taw na ma ci bes bi ba munta def dara suma fa joge nak ma nge dem ci fanta ta man ko gerem diko santa waye suma fa joge tamit di gërem F Ndiaye Eslingen suma magi bopa F Ndiaye mënon na ne suma xew yi deñ gatalante
waye ef ndey luma ekete ci xew man duma di suma bugu ta xew man xew bi yalla xamna ne buguma xew waye suma nit yuma ses ku nek ado ni ak ni xew mun loko def sa bi nek ku ñew lu ñetti mbubam ngeen xamne koku bugu ta xew waye suma nit yuma ses ñota xew bi am tay man leena gërem diko santa ef ndey es li ñe yo xam nga ne buga bi du bugi tiahan mala buga mala bugal suma boba si natal kon lolu nonu origa lolu buga rek ko mëna woné suma fa joggé di gërem sénégal mi yandé di si yépp suma limé joom waye suma dalini muy sénabu ak mam diara mang leena ñaan mang leena gërem suma fa joggé nak fatumu ibi mom dama ko ñaanal ñaani has so gisé té mené ko né fatou yaay god mo da suma dom bi du dara dé daf mako jiñ té daf mako won fatou dina toga fatou dina yeka fatou dina def lu néka suma biir bi ni kon koku té suma wosiné né ko duma waxuma ko god mo da suma dom rek djumna ci dolem ñewal na ma ñaari pis taxi halis taxi ay taranga ñepp gis nañ ko ci cassette bi jaru ma repeatat ko suma fa joggé nak may ñaanal ñi nga xamné ñepp ñoma solal dina ko waxté hadi job suma mak solal na ma may jani suma jam la mënon nané dafa tofa jam rek solal na ma suma yaay solal na ma suma ya solal nama suma ya daru sewo man ko gërem diko sante solal nama di ñaanal suma mam nak li yeb tay mom la suma mam ling ma eval ne ma sotu ki jeffe ko muy nga emale ñep tay gis na njeriñ bi tay suma fa joggé nak ñep xamne nek ay gan ñoma uyisi ma commencé ko ci ndey binta jawara ndey binta buganama diko gërem di gërem haritam yépp ndey binta buga bu ma buga man suma bopa xam na ko waye suma nare wax rek du ba man ko ñaanal di ñaanal ci karam Bakari Sagna di ñaanal Rawlat di ñaanal MC di ñaanal Ara ak suma sister bopa borom Sweden awma dara awma sen fay awayo mbé mom suma magi bopa la kuy gis ma natali yu yaagay ma awoyo me di nga xamne ma awoyo me den yaaga of ma bugal bopa am bayna domam ganaw dafa wacce liggey de ma mu ñew koku mu non naw te ñi nga gis ñu ñew ni yeb dañ wara dem holiday Gambie December ku nekk ne xam nak nu holiday meté ef jaaw dawalal na ma moto la jut ma essence ñibi na yot na ñibi na sa yeguma ko ef maron gor bo fi indi muy fati awma feyam bi dama ko wosi english this one is specially going into the Diadju family muy anka di jabari badembo anka is a good woman anka she really helps a lot she even tried to come here today and her daughter is not feeling well I'm saying a big thanks to their family. I see their effort. Thank you very much. Germate bi nak munuma ko konde di gërëm suma makeup kat bi nga xamné suma yaay mama mota ma xamanté mom dé waye mama kontana mama borom Italy mi nga xamné dem na bi bu koy ñu waye liggéey moko tiyé té fi ñëpp xamné Europe nu mel man ko gërëm di ko santa mama sula ne honte lu fi aja indi ngene ko wañi ko def ko ci man ay mama munuma leena fe suma fa jogi di gërem ibi jabari sobe jekari sobe hew bi luñ ci liggey muy gudde yeb munon nawo sobe togal da nga am ñaari do way ibi bena jabaram toure bas man ko ñaanal ñaani has ko mom bajo am manglane jerejef bajo lay wax jerejef toule ñeneen ñetti dom la bay ganna inna walé benam ñeneen ti dom la bay ganna
baaju su ko neexon du ko baye fi ñu fi ñew yeb seen jikar yi baye len awma seen fe mo tay su la neexon ngene sa jabo du tiyé mic di def interview YouTube waye soko baye sa baata man la ne jerejeuf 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 suma bëgge lim ñew duma fi joggé I'm saying a big thanks to the Boyan family from England. Kemi, I'm really happy. Thank you for everything. I can't thank you enough. Each and every program I organize here, you try to buy your own flight ticket, book your own hotel. I can't pay you. I'm saying a big thanks to you. Di ñaanal suma jaam bi muy ndey faatu mi nga xamne fa joge be Spain. Ndey faatu awma sa fe di ñaanal suma raka daado suma papa nak awma feyam suma papa awma feyam suñ fa joge comme numa gëreme won suma jikal duma ko gëreme suma bëgge wax dañu ne love indian la waye comme numa ko waxe ñeta yu ma son la ci goor moy goor na juliti goor na la yërem te respect la Ousmane awma feya mu jekari kumba su ko neewu mu ne kumba togal ci ko kumba jafanama respect la awma feya ñom fatou me nga ñom efel haritus ma mag nga xamne ñu ngi jitu fi simeku di yeka di saf niti awma sen fe muy harite f djobi di gorem groupe melentane awma sen fe fi comme duma ko waye suma nare lim rek duma fi joge aya comme numa ko waye suma nare lim rek duma fi joge amatuma luma wara wax aya gam united mom gere mo nalen te nalen gere ma jere ngeen jef jere ngeen jef jere ngeen jef machallah kaddu yi rafet na yene dega adu sol bojang nim tejje cassettam comme ni malen ko waxon rek bah rega am solo adu sol bojang tay geureum na am di jamam yeb geureum na mbokam yeb yene degal li tay neena comme cadeau yi rek su limé rek dina djum waye neena comme nima ko waxé nako fatali geureumal ko tamit efsané ndax su bëggé lim rek neena dina djum ta cassette bi almost jeexna wa ta cassette bi almost jeexna machallah bon bolo bi ñi ngi tagoto ak yeen ñun wa wagam united ño andassé ak yeen def video bi ni defar cassette bu neex bi ñu ambiance neex neena len wagam united yeen ben ngeen ci bim rew ku len amut ne len outil